alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. ya himmata alcheikh xduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam, di jiital ci ki yàlla jiital muy taaru groupe bi di suñu cër ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama muy mawlaaya Chérif Boubacar Haydara. ñoo ngi ciy teg tamit deretu mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, suñu soppe suñu sëriñ mawlaaya Cheikh Ousmane. buñ ko nuyoo nañ mbooleem njabootu Baay Ñas gi fi nekk. ñu ngi nuyu mbooleem borom xam-xam yi, muqaddam yi ak mboolem taalibe yi. ñu ngi ñëwaat ba tey ci suñu bayt du jour, ànd ak jégalu bu baax a baax ci tardement yi ci am, du suñu sago waaye yan saay xat-xatu jamono rek la. ñoo ngi ba tey ci sayrul qalb, muy téere bu yéeme niñ ko waxee woon, téere boo xamante ne dox ak xol la ñeel képp ku am zawq ci yàlla, waaye tamit ci qasida bu yéeme, qasida bu neex, qasida bu kawe. Baay Ñas di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, matlaa bi nekkoon rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala. Baay Ñas di ñu wax naan karima sajaya wasia aljuudi ma tara li dayfin karimin qad ajaada maqaala. mu ne ko karima sajaya yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que bayt bi ko jiitu daf ko ne woon tuuti na ci samay gët ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne man ci Yonent bi rek laa séentu may. moo tax mu ne karima sajaya mooy ku tabe, ku tedd la ci tabe, ku tedd la ci ay jikko. moom la Xasan doon wax ci saxaaba yi, mu ne sajiyatun tilka fihim gayru muxdisatin innal xalaayiqa faalam charruha albidau. suma juumul noonu la ko waxee woon. mu ne jikko yi nekk ci saxaaba yi, jikko yooyu noonu seen tabi'a la, dafa judduwaale ak ñoom. mu ne xamal ne jikko yi bi ci gën a yées mooy bi nga xam ne dafay wëlbatiku di changer. moo tax mu ne karima sajaya ku tedd waaw kay alkarim mooy ku tedd jikko la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waasi al juudi ku yaatoog may la, ku yaatoog tabe la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wallahi ku yaatoog tabe la. sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Baay Ñas mu ne ma tara déet ngay gis li dayfin ñeel gan karimin bu tedd boo xamante ne qad wallahi ajaada rafetal na wala tabe na maqaala muy ay kàddu. maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku kawe la ci jikko, ku tabe la ci may, waaye doo gis mukk muy doyadil gan boo xamante ni dafa ñëw ci moom rafetal ay waxinam di ko tagg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàttañlu ci moom. moo tax bayti bi ñuy war a jàng incha allah tamit dinañu xamal dëggantaan lan la Baay Ñas bëgg a wax incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit ñi waa Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam. ñuy ñëwaat ba tey ci suñu bayti du jour, ba tey ñoo ngi ci téere sayrul qalb ci qasida rasula ilahi alalamina taala. Baay Ñas waxoon na ne Yonent bi yow kenn du gis ku tedd ci gan goo xamante ni dafa ñëw di la tagg, di la wax yu neex. moo tax bàyyi na ko fa habhu ala miqdaari kaffika mustafa albaraya ataan la yaxaafu zawala. wallahi bu dee ñaan bi nangu na rek, bu dee ñaan bi nangu na te amul sikk ne nangu, ndax Baay Ñas dafa ne maa qattu ubtu xaa'iban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi. musuma dem ci yàlla am njortu lu dut ne njortu gi moom yàlla faj na ko. kon mu ne fa habhu na nga ko may, na nga may jaam boobu, na nga may mbindaan boobu, na nga may gan googu noonu nga xam ne ku lay tagg la, di la lëngelu. mu ne fa habhu na nga ko may ala miqdaari kaffika, dayook yow sa tabek loxo. yow Yonent bi mayal taggkat boobu noonu dayook yow sa tabek loxo. sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. hablana ala miqdaari kaffika ya rasulallah.
moo tax mu ne ko fa habuhu na nga ko may ala miqdaari kaffika ci dayook yow sa tenkob loxo Mustafa al baraya yow mi nga xam ne yow la yàlla tànn ci biir mbindeefam bi na nga ko may ataan may goo xamante ni laa yaxaafu déet ñuy ragal zawala muy deñ maanaam may ma ci sa dayoog tenki loxo mooy sa dayoog tabe xam nga ne may gi réy na de waaye yàlla dina may dellu jëlaat ko moom la ñuy wax salbu ni'ma waaye gis nga mu ne ko ataan laa yaxaafu zawala may ma may goo xamante ni du ma musa ragal may gi deñ allahu akbar yàlla nañu ko yàlla may bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu ngi ñëwaat ci suñu bayt du jour ci qasida rasula ilahi alamina ci téere sayrul qalb Baay Ñas ba tey di wax di tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ko ci bayt bee passé na nga ma may sa dayoog tabe yow yenent bi nga xam ne moom la yàlla tànn na nga ma may goo xamante ni kenn du ragal rikkeeku am ci moo tax mu ne ko fa fii kulli hayyin ci mboolem barab yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam qad xabatta bi ni'matin mooy sotti nga fa babbal nga fa ay xéewal loolu amul sikk ndax yàlla mooy maye te yenentu bi mooy séddale te yàlla tamit li muy may yëpp may na ko yenentu bi sallallahu alayhi wasallam yàlla lépp lu muy may na ko yenentu bi sallallahu alayhi wasallam benn may la yàlla amoon mooy am ak yenentu bi leneen lu am yëpp dañ ko amal ci am ak yenentu bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bàyyi na ko fa fii kulli hayyin ci mbooleem barab qad xabatta sotti nga fa wala wàcc nga fa bi ni'matin yaak say xéewal mu ne wa inni naka man nag ka sha'sin dama mel ni sha's benn nit la koo xamante ni amaana dafa musa defal nit ku lu baax mu liggéeyal ko wala mu tagg ko muy njort nag kooku fay ko di njortu retour moo tax mu ne wa inni ka sha'sin dama mel ni ki ñuy wax sha's rek qad arumu na wala man itam maa ngi njortu may gi nga xamante ni sotti nga ko fu nekk maa ngi njortu man itam nga sotti ko ci man ba mu bëri moo tax Baay Ñas mu ne afaada ilayya minhu haqqan wa innahu afaada li ghayri min fuyuud hibaa'i nañu bàyyi xel ci waxtu bi waaye ne dafa ne afaada ilayya minhu haqqan yenent bi afaada sotti na ilayya ci man sotti na ci man minhu gaay bàyyeekoo ci moom haqqan ci dëggantaan maanaam may dëggantaan yenent bi man la ko may Baay Ñas moo wax loolu Baay Ñas moo ne may dëggantaan yenent bi man kese la ko may afaada ilayya minhu haqqan ci dëgg-dëgg mu ne wa innahu li fi nekk mooy afaada li ghayri may na keneen moom yenent bi may na ñeneen de ñu ne ko fan la ko jëlee mi ne min fuyuud hibaa'i ci may gi ma mayoon man ci may gi ma mayoon may ci lay mayee ñeneen wax ju rëy la Baay Ñas nee na yenent bi may ak dëggantaan man rek la ko may waaye keneen kudut man yëpp may gi majaas la te itam ci sama may gi la jógee allahu akbar Baay wax na lu mel noonu lu bëri Baay wax na ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne inni ufawwidu al umura li barhama fa huwa al munaffisu jël naa mbir mi yëpp jox ko Baay Ñas moom mooy kii séddale nag moom mooy kii géré yàlla bum ñu fàtte bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ya himmata cheikh hduri lana fi hada al mahdari waltaatufi bi nadratin tati lana bi dhafari wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit ñi waa Ndaanal Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen baytu du jour tey mu war a nekk baytu bu mujj ci suñu qasida rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala ñuy wax ne nañuy ñaanalante su ma mënoon di ko fàttalik chaque dars dinaa koy wax nañuy ñaanalante ñaan bi ngay sonn di ko defal sa bopp boo ko defalee sa morom yàlla nangul ko ci yow yenent bi moo ko wax ndax saa yoo weetee di ñaanal sa borom malaaka yi ñoo ngi wax amin wala ka bi misli mooy amin yàlla nangu ñaan boobu te malaaka yi buñ ne amin rek yàlla nangu waaye ñu ne yow itam yàlla na nga am lu mel noonu kon wa jazaa'u sayyi'atin misluha bu fekkee ne lu bon ngay ñaanal nit ki dalay dal wala yàlla wax na tamit ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli xamal ne pexe bu bon du lor lu du borom mooy li olof yi di wax ne yéene néeg la borom a cay fanaan kon liñ cay déggee mooy que ne boo yéene nit ki lu baax yaa ko siy jiitu boo ko ñaanalee lu baax yaa ko siy jiitu xam naa nag xaal moo tax ma ne nañuy ñaanalante waaye nañuy ñaanalante ñu ngi ñaan ci suñu xol loo xamante ne mën nañ ko génne tey ci làmmiñ yi mooy yàlla na yàlla defal ñëpp fatxu ak tawfiq ci mboolem mbir bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas ci xasida bi mu ngi koy tëjee mu ngi wa alayka salatullahi thumma salaamuhu wa tashmalu ashaaba annabiyi wa ala
mu ne alayka na nekk ci yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam salaatullahi jokkook yàlla julleek yàlla thumma salaamuhu rob topp sëlmalam nag mu ne wa tashmalu te yàlla na làmb loolu yàlla na làmb asxaaba nabii saxaabaay yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala yàlla na ànd ak saxaaba yenentu bi ak wa ala mooy waa kër yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy suñu jeexitalu bayt mooy suñu jeexitalu qasida ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ci fatxu defal ñu ci tawfiq may ñu dégg may ñu jëriñu may ñu leer gi nekk ci qasaidi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam